lan mooy tasawuf Suyuti yu ab xaafis la talif na lu bari ci lépp lu ñuy wax ci tasawuf kilifay tasawuf yu mag yi di ko wax layal ne ko ci ahadis yu leer. Abdullah ibnu Siddiq al-Xumaari ab muhaddis la bu mag mu ngi dëkkoon fii ci Maroc talif na ay téere yu baree bari pour leeral ni at tasawuf min sharia al islam pour leeral waaye na nit ki lu muy dund bu ko xamut lu mu ca yàgg-yàgg mën naa génn fii ndax nit xel dafa fort ci moom ki waxee ak yow ci xel wax la lu logique lu yanu max naa mën ngaa wéyee ci erreur jàpp ni yow la nga nekkoon lépp dangaa jaawale loolu nag dal nañu bare bare loolu la ñuy wax ba ndax buñ la nee imaam Shafii yi ne nit bu xëyee doonam soof yu bëccëgee mu dof ne la imaam Ahmad am na ab taalibeem bu ma waxoon ne ko bu ma la gisati nga ànd ak Xaaris al-Muhaasibi tere woon na ko mu ànd ak moom ak ni imaam Ahmad toll ci xolu jullit ni imaam Shafii yi toll ci xolu jullit nga ni ñoom déclaré woon nañ ni tasawuf baaxut ndax loolu jullit bi nga xam ne ba mu jógee da doon gëstu képp lu baax buñ ko waxee loolu mu jàpp ni dëgg la ndax du ni kon li ma nekkoon baaxut naa ko fi bàyyi te dem seet leneen kay naka noonu ñu indil la Ibnu Taymiya ni la ku sonnoon ci leeral tasawuf la dañuy indi sax bay indi ñoo xam dañ naan ay soofi yu mag lañ woon waaye dañoo tuub tasawuf dañoo dem ba am lu leer ci ne tasawuf du dëgg ñu tuub ko di ci indi ay kilifa yu mag loolu ñi koy binduñ ko nii rek ci zéro waaye gëm-gëm la ci ñoom dañoo gëm ni dañuy liggéeyal yàlla dañoo gëm ni tasawuf li muy yàq ci diine yéefar yi yàquñ ko dañoo gëm ni jóg yor ay ngànnaay xeex ak ñoom mooy tax diine taxaw ñi koy bind dañu ko gëm fi tolli problème mu gëm-gëm la waaye noonu ñuy bind loolu yi di wax loolu yi ci kilifay tasawuf yi di ko wax ci tasawuf noonu la ay nit jóge ñu mel ni ñoom bokk ak ñoom qualité di bind ay téere di leen saaga wahabi yoon yi di wax ni léegi yonente bi neewoon na ay nit danañ feeñ te loolu hadis bu wér la yonente bi neewoon na danañ dem ba jëmmi jamono ay gone yu tuuti yu def ay xel danañuy feeñ mooy di wax li gën ci lu nit di wax boo jullee ndoog ñoom da nga xeeb sa julli boo war a ndoog ñoom da nga xeeb sa koor boo jàngandoog ñoom alquran da nga xeeb sam njàng waaye seenu ngëm weesu wut seen boli yi ñoom ahadis yi la ñuy fab xëpp leen ko ñoom itam di fayonte waaye ba talif nañ ci ay téere am na kenn ku talif ab téere tudde ko risaala jalaa'u zalaam fi raddi ala alwahabiyati allati kaffarat alawaam am keneen ku talif ab téere tudde ko alwahabiya tukaffiru al ummata al islamiyya wal haqqu annahum humul kuffaaru bil wasaa'iqi wal adilla am keneen ku talif ab téere tudde ko fitnatul wahabiyya loolu ay saagante la yoo xam ni diggante ña dof ca wet gee ak ña dof ci wet gii ñoo koy seq waaye loolu taxumaa jóg nag ñett li saagante yi taxumaa jóg ak it nag fii nii bala maa jàll ma wax fi lu am importance muy ni diine bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge la tàmbuli woon na def luy nuru ak tasaaroo ndax ñi ñuy tudde ay ansaar te ñu dëkkoon Madina dañoo jàppoon ni xilaafa gi dañ koo war a tànn ci ñoom bañ takkatoo di bëgg a jaayante Umar ibn Xattaab dégg ko dem fekk Abubakar fa mu nekk ni ko adduna ngi bëgg a tukki gaawal daal di koy jiital mu ñëw ba mu ñëwee ñu wax ak ñoom bañ xam ni ki war a wuutu yonente bi ci muhaajiroon yi la war a bokk waaye war a bokk ci ñoom bañ d'accord loolu coow loolu giim ab diir Abubakar nekk fii amul benn problème ñëpp topp ba mu demee ba di fi bëgg a jóge la ñaan jullit yi ni leen ndax mën ngeen maa may ma teg fi Omar ibn Khattab ñu ne ko koo tànn rek baax moom moo fi teg Omar ibn Khattab nekk fi lépp nit cocc mu dem ba jóge fi ba mu fiy jógee dafa wax juróom benn nit ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn yi ku ngeen fi teg rek su ma demee ci sama kanam borom bu ma laajee lu tax ma teg ko fa danaa xam la ma koy tontu ñuy tànn di tànn ba tànn Ousmane teg ko fi Ousmane bi mu fi laata jóge am ñu rewalte ne dafa fa poste yu baax yépp dénk ko ay mbokkam kon daa war a wàcc xilaafa bi noonu lañu rewalte ba rey ko te pourtant ña ko rey xel mu dal lañ ci àndal dañoo jàppoon ñu nekk ci dëgg dégg nga bi Ousmane xasee faatu nag
Muawiya ma nga woon Sham nekk na fa ba sax fa ay reen dëgër na fa léegi nag moom mbokkum Ousmane la mu ni tekk ni du jaayante ak kenn Aliyun am ñu jaayante ak moom ñee jaayante ak Muawiya diine ji def ñaari pàcc ni tëpp ci digg bi ba mu defee ñaari pàcc yooyu am ñu génn ñu tudde alxawaarij ñooñu déclaré ni Aliyu mii ak Muawiya mii ay laqatikat yi àdduna képp lañ yàlla taxu leen a jóg dañ leen a war a rey te wut suñ njiit mu jiital pourtant xalaat boobu ña ko amoon am na ca ku ñuy wax Abdurrahman ibnu Maljam kenn daq woon a julli kenn daq woon a jàng alxuraan ba Umar ibnu Xataab daa mujjoon ni Abdurrahman nañ tuxal si néegam ci wetu jàkk ci te kooku moo mujj rey Seydina Aliyun dëgër lool ci ni yi Aliyun ab yéefar la moo tax gëm-gëm bu mën a doon tey ci lu am solo lu am solo la nit di tey ci problème gëm-gëm parce que lu toll ni li nga gëm rek mën naa doon ay caaxaan ba noppi nga gëm ko gëm ba atam caade ñooñu gëm guñ gëm diine ca lañ tegoon ni Aliyun du ab julit ca lañ tegoon ni Muawiya du ab julit dañ leen war a rey waaw gannaaw bu ñu reyee Seydina Aliyun Xasan doomam négocier ak Muawiya ñëw jaayante ak moom ba mu jaayante ak moom ñu tuddee ko amul jamaa at mi jullit yépp booloo nag mi ngi nii xewal am na léegi ña ca bokk ñu tudde leen ahlu sunnati wal jamaa am ci chiites yi ñi toppoon Seydina Ali ñu contre ni Hussein ni Hasan lii ñun d'accord ci ñu tudde leen ar rawafid léegi ñaari kuréel yi ñoo amoon kuréelu as sunna ahlu sunna ak ashia ñaari kuréel yi bi dina demee bay xajale ko moo am waaw ana lu andi ñu dem ba ay jamono chia tas na téeméeri tas ñu ñëw fii ci ahlu sunna sos nañ ci fi mu toll nii as-sofiya sos ci as-salafiya sofiya leer na xaj na ña ko daan ñañ ko tuddee woon dañ daan sol nangam di jéem a dëddu adduna di sol dari xar di nangam moo tax ñu tuddee leen as-sofiya waaye as-salafiya lu muy tekki as-salafiya as-salafiya docteur Saïd Ramadan al-Bouti dafa taalif benn téere tuddee ko as-salafiya marhalatun zamaniyatun mubaraka la mazhabun islami wax na ne as-salafiya am jamono la temps la bu baax waaye nag du am ngir daal di wax ne li tax ma ne du am ngir ana fan la soso ndax yow saa boo nee léegi as-salafiya damaa jubloo topp as-salafu salih soofi bi naan damay itam damaa jubloo topp as-salafu salih as-salaf li muy teg mooy ña jiitoon boo ne ñu baax ña jiitoon laa jubloo topp moo tax moo tuddee sama bopp as-salafiya soofi bi ne la man mii ci loolu laa nekk léegi docteur Saïd Ramadan dafa wax ni ay jamono jaamiha Azhar njàng mi dafa yàqu ay turuxu soofiya feeñ fi yoo xam ni it inxiraaf bu metti daf caa am ci biir loolu Jamal Din Afghani Cheikh Mamadou Abdou ñoo jëloon ni dañoo bëgg a defaraat yëf yi delloo ko ca as-salafu salih ca yoon wa nga xam ne as-salafu salih ci lañ jaaroon tuddee seen bopp as-salafiya wax nañ ne bi ñu tuddee seen bopp as-salafiya jamono boobu fekk na Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Wahhab woote ca Najd daawatul islah léegi nit ñi di leen wooye alwahabiyoon baat boobu naqari leen ngir buñ ko waxee day mel ni dañoo wéeru woote bi ci jëmme Mouhamad Ibn Abdul Wahhab te fekk na ñoom jubluwuñ loolu lañ jubluwoon mooy wéer seen bu woote ca nit ñu baax ñu jëkk ñi ca alxuroonu salaas la ula léegi nag bi leen lii naqaree wahabiya gi ñu leen di woote gi ñu leen di wooye ñu jël baatub as-salafiyya ba leen ñu sosee ca Égypte tarwiij ko ñoom ñoo ko tarwiij ñoo ko gën a tasaare loolu moo waral ñaare daanaka sax xuloo bii am ci diggante as-sufiyya ak as-salafiyya yii saa doo wax as-salafiyya waaye as-sufiyya wal wahabiyya nga wax ndax ña sosoo ci Muhammad ibn Abdul Wahhab du ñoom rek ñoo di salafiyya waaye nag ñoo def tarkiis ci weddi tasawuf di seet nu mu gën a ñaawe ñu di ko ca wax di seet di jàngale sax ni xeex ak ñoom moo gën a yàlla xeex ak yéefari loolu moo waral ñaare ñiy fayu ña am habitude fayu bu ñuy fayu ci ñoom la ñuy fayu waaye nag damay wax ni tuxal werante ya am ci diggante as-salafiyya wa sofiya loolu sax ñuruma woon ndax sëriñ bi alquran daf noo jàngal ni wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaam te gëm-gëm dafa for bi nga xasee gëm nangam am ku ñëw saaga ni la du dëgg lam la ca jàngal mooy bul jóg di xeex ak moom waaye waxal luy indi jàmm yow ba jàll
loolu la leen sëriñ bi digaloon kon li ma bëgg a andi rek mooy wax ji nga xam ni boroom xam-xam yi neutre faruñoog tasawuf faruñoog leneen dañ koo bind xool xippi seeni bët rek xool tasawuf wax ko ca la ci jëkk mooy imaam Zarruq ca ay xawaayid itam ci téere bi ñu al xawaayid moo ku ñu wax at-Tataa'iyu dañoo tuxal jële ci imam Malik radiyallahu anhu baat yii mu wax ne man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaq loolu mooy képp ku sóobu ngirum tasawuf te boole wa ca fiq ab zindiq nga waaye képp ku jël fiqub kese te boole woo ci tasawuf ab faasiq nga képp ku bu leen boole ñoom ñaar kooku mooy muhaqqiq moom la sëriñ bi woy ci masalikul jinaan ci ne waman tasawafa bila tafaquhi waman tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarihin faarifi waman tasawafa bila tafaquhi waman tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarihin faarifi wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba loolu moom lañ tuxal ci ay naqlu yu leer Zarruq tuxale ko ci imam Malik moo kañ wax at-Tataa'i naka noonu ash-Shaafi'i yu mi ñu waxoon ñoom ne Shaafi'i yu nee na ku xëy doon ab suufi yu balaa bëccëg nga dof kii de moom li mu toxale ci Shaafi'i yu mooy tëggul tasawuf ngañu ko dañuy tasawuf ànd na ak ñoom lu yàgg waaye ñetti mbir jànge naa ko ci ñoom li ñuy wax ñoom soofi yu ni waxtu jaasi la boo ko dëggul mu dagg la boobu baat de jariñoo naa ko ci ñoom ak li ñuy wax ni sa bakkan boo ko soxlaalut ci dëgg mu soxlaal la ci ay caaxaan ak li soofi yi wax ni ak ñàkk ak mucc la moom loolu la wax ni moom laa jànge ci soofi yi waaye gisuma fu mu leen wax lu bon imaam Ahmad mi ñu waxoon rek ni dafa tere ab taalibeem ni ko bul àndateeg Xaaris almuhaasibi ba tey xaakim ak xatib ci sanad bu wóor bu wér jële nañ ci ku ñuy wax Ismaïl ibnu Ishaq as-Siraaj mu wax ni Ahmad ibnu Hanbal dafa ma wax ni ma dégg naa ni Xaaris almuhaasibi dafa bari lu muy nekk fi yow nee na ma ne ko waaw mu ne ma damaa bëggoon nga indi ko sa kër te fexe ba invité ma teg ma ci béréb boo xam ni danaa dégg la muy wax nee na ma def li mu wax bi Xaaris ñëwee mook ñi mu àndal ñu reer julli gee toog ci kanamam ni cal ba guddi gi xaw a xaaj bi guddi gi xawee xaaj Xaaris tàmbalee wax bi muy wax ñoom ñëpp ñu ni cal ba mel ni ay picc dafa tong ci seen kaw bopp yi am na ci ñoo xam ne dañuy jooy ñii di daanu ñii di yuux nee na ba ma demee ca saal ba Ahmad ibn Hanbal nekkoon dama fekk mu jooy ba xaw a tàggu saw daal di ni ma xawma woon ni danaa gis ñu mel nii xawma woon ni dinaa dégg ci kuy wax xaqiiqa bu mel ni bi kii di wax bi ma waxee loolu nag ni ma nag gis naa ni yow nag waroo di ànd ak ñoom ndeketi kon bul ànd ak ñoom ji am na lu ko jiitu dafa jooy ba sonn ni ko bul ànd ak ñoom li tax nga xam ni ñee ñoo ko wére waaye li kii wax moo wér Xaafid ibnu Hajar dafa wax ci téere bi ñuy wax tahzibu tahzib ne li tax mu tere ko ànd ak ñoom dafa xam ni am xelam ëggul ci lee ñuy dund te ragal na ne maqaama mu xat la moom Xaafis moo wax loolu maqaama mu xat la moo xam ne ñëpp mënuñ ko sóobu te ragal nañ ne ku ko sóobu bu ko sóoboo du ko mën a jox ak xam lii moo tax mu tere ko loolu mooy li ci Xaafis ibnu Hajar leeral ñu war koo gën a mën a jàpp ca ka jekki-jekki rek wax ni imaam Ahmad newoon na ab taalibam bul àndateeg Xaaris kii riwaaya bu leer la andi naka noonu Isuddin ibnu Abdissalaam ci Qawaa'idul Ahkaam dafa wax ni yoon wi nit di jaar pour defal xolam mooy fexe ba setal xolam ci lépp lu koy soril yàlla fexe ba takkaayal xolam ci lépp lu koy jegeñal yàlla xam-xam bi nit di jaar ba xam loolu nag moom la ñuy tudde alxaqiqa loolu Isuddin ibnu Abdissalaam moo ko wax ci alxawaa'id daal di wax ni xaqiqa ak sharia duñ tàggoo toujours ñooy ànd benn mënu ca dem bàyyi sa morom ku ci wedd benn ku ci wedd benn ci ñaar yooyu benn mu doon faasiq mbaa mu doon kaafir loolu la Isuddin ibnu Abdissalaam wax ju maandu la
Ibnu Khaldun mu arrix la dafa wax ni kuréel bii li ñu nekk muy kuréelu tasawuf naka jekk ca saxaaba ya ba jamono bi ñu toll nii mësuñoo jàppe lenn muy dëgg lu dul lool daal di ndax du dara lu weesu sax ci jaamu yàlla jëm ci yàlla wan ginnaaw mbindeef yi wan ginnaaw rafet ci àdduna ak taari àdduna dëddu li nit ñi bëgg ci ay bànneex ak i daraja ak i alal nga dëddu ko woon ko ginnaaw ak wéet di jaamu yàlla ci xalwa te loolu dafa dajale woon saxaaba yi kap ñëpp ci loolu lañ doon dund daal di wax ne nag bi ñu demee ba àdduna dugg si ba ñu bari bari wiiree bëgg a yàq lañ doon dund ci la aw nit jóge nag sàmm loolu ñu leen tudde ay soofi loolu Ibnu Khaldun noonu la ko waxee Xurtubi jële na ci Abu Bakar at-Tortoshi daf ko nettali ba tey ni dafa am ku ko laaj moom at-Tortoshi ni ko waaw dañoo gis mbooloo moo xam dañuy tudd yàlla di tudd yonante bi waaye nag dañ koy def mu jàgg ñu jóg di fecc ba ñaq ba am na ñoo xam dañuy mujj sax daanu xëm ñooñu la ñuy laaj ba xam ndax loolu te ñoom nañ ay soofi yu lañ ndax loolu dëgg la loolu dëgg mun leen loolu ay caaxaan la loolu ak réer la loolu du dara ndax diine alquran la ak sunna waaye fecc diine yéefar yi la jël ab galeen di tëgg it mun a naafeq yi ñoo ko andi woon ngir bëgg a dox jullit yi ak alquran daal ni loolu ku koy def ku ne ku fi nekkal diine ku ne war nga leen tere lu mel noonu kon loolu ba tey façon la bu mu weddi waaye nag as-Sinqiiti yi ba muy leeral dafa wax ne waxoon naa ca suuratu Maryama ne te suufi yuy am na ci ñu nekk ci lu wér am na ci ñoo xam ni la ñuy sukkandiku lépp génnul alxuraan ak sunna si yonente bi ci loolu ci lañ faje feebari xol contrôler ci yàlla wane ci seen mbir loo xam ni kenn du ko nattable daal ni ku mel ni Abdurahman ibnu Hatiya Abu Suleyman ad-Darani Awn ibn Abdillah Sahl ibn Abdillah Abu Talib al-Makki Abu Usman an-Naysaburi Yahya ibn Muaz ar-Razi Junayd ibn Muhammad mu ne ñii ñëpp ñu daan faj ay xol lañu kon ku jekki-jekki rek ni tasawuf dara wéru ci loolu nee na atte bu jàng la boo xam ne yëdul sax kenn di ko wax loolu ba tey bi Xurtubi yu nett léeg-léeg loolu la ci as-Sinqiiti yu teg ab mufassir bu mag la Ibnu Taymiya ba tey li ma gis mu wax ko moom mooy ni su tasawuf moo ngir yi ci des yëpp yam am na lu ñuy tagg am lu ñuy ŋàññi lañ cay ŋàññi mën naa am ijtihaad lay doon ca ka ko def mën naa bañu doon ijtihaad daal ni waaye ijtihaad bañ def ñoom soofi yi ca lañ def ñoo fuqahaa yi ñoo ci am ndax fuqahaa yi am na ñoo xam ne reconnaître uñ ar-ra'y xalaat kooku ba tey wax jooju luñ mën a dégg la lu maandu la daal di wax ne nag ci biir ngirum tasawuf nag bari nañu ci feeñ ñoo xam ne ay tànnee fi nit yàlla la ñoo xam ne mën na su leen lépp kon loolu mooy borom xam-xam yi nga xam ne dañoo mel ni jubluwuñu woon a far fii jubluwuñu woon a far fee loolu la ñu wax ñoom ci tasawuf mooy ni buñ ko xoolee muy xaqiqa ñu d'accord ko buñ xoolee mu doon ay caaxaan moom ñëpp maasa d'accord weddi ko kenn d'accord ci ay caaxaan soofi yi ana lan lañu waxal seen bopp imam Junayd dafa wax ne suñ xam-xam bii ci alquran ak sunna lañ ko teg Chazali wax ni ku woote ci yàlla te jaaroo ko ci yoon wi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon woote da ngay tappale Sahl ibn Abdillah wax ni sun cosaan yi juróom-ñaari cosaan lañ am mooy jafandu ci alquran bu wóor roy ci yonente bu wóor di lekk lu lew de ak fekk ay lor ak wattandi ko ay mooy yàlla ak di tuub ak àq jàmbur yëpp nga ko joxe moom juróom-ñaari la wax ni mooy njërum tasawuf Xusayri yu wax ni bokk na ci melokaani tasawuf yërmande ak ñeewant ak di bale ak ñàkk jàppal kenn dara mooy loolu seeni jikko la ximaar yi moom wax ni alxumaar yi wax ni tasawuf ponk la ci ponki diine yi li ko tax a jóg mooy fab sa mbir yépp jox ko yàlla ak wéeru ci yàlla ci mbir yépp ànd ak nangu dogalub yàlla bañ a neenal lu war bañ a def lu ñuy tere docteur Ramadan Bouti wax na ni bu fekkee dangaa wax ne tasawuf dëgg la waaye li ci dugg ci ay bidaa ak caaxaan dafa bari nee na boo waxee loolu man la sant nañ la bu baax jërëjëf ca fiir gi nga fiir ci diine ba bëggoo lu dul noonu rax ca waaye nag ay caaxaan yu dugg si du tax nga déj ak dëgg sànni da ngay xool lay ay caaxaan nga jéem koo sempi te bàyyi fa dëgg ca tax waaye bul dikk ni tasawuf nañ ko dindi lépp sànni ngir ay caaxaan di ca rax loolu ba tey xel daf koo nangu Sëriñ Tuubaa ak tasawuf nag buñ ciy wax
duñ ci mën a guddal ndax dafa wax moom ci jëmmi boppam ni sama maqaama fàddu na kudul yàlla ak kudul yonente xaabat maqaami an siwal baaxil karim waxan wasilati mu mel ni daf koo firil sëñ Basiru ndax sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa daf ko wax ni ko képp koo xam ne bëgg na maa xam te bëgg maa xamee ci histoire jaar-jaar yi ñi fi jaaroon ak diw ñii la meloon ak toggale ay mbir képp ni kooka moo ma gën a réere ci àdduna bi nee na ku ko bëgg a xam bëgg koo jaar ñi fi jaaroon rek nee na ku koy umbale ba abadan ngay def nee na Sëriñ Tuubaa moo ko wax ni ko sama borom moo ma féetewal boppam ni ma ko ñàkk boolee ak dara noonu la tëje yoon yi jëm ci man yépp ba kenn xamul ci man dara Sharif Habibullahi wax na ni benn bëkk neeg bu bokkoon ci bëkk neeg Sëriñ Tuubaa daf ko wax ni ko Sëriñ Tuubaa dafa wax ni tuftu bi hadiratil awliya dama wër ñagu wali yi fa ida bi kulli waliyin daxala min baabi gis naa ni wali yu bu ne dafa am bunt bu mu jaar wa ida bi abdil qadir al jilani daxala min baabi tawaado gis naa ni abdul qadir jilani ci buntu toroxloo ci la jaar walam azal xaarij al xadirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xata madda ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu min wara il xadirati fa adxalani nee na ma ñëw gis ñag bi ñu tëj ko ku ne am na bunt boo jaare man may liggéey yonte bi di wër ñag bi di liggéey yonte bi di wër ñag bi ba yonente bi génnee loxoom ca bitim ñag ba ni ma sëq ni ma cëpp ci biir qiila man haza qiila wa yaxluqu ma la taalamu nee na bañ ne waaw kii kana nee na ñun leen danañ bind nag lu ngeen xamut qiila fa futiha li qaala fa futiha li baabun lam yuftax li ahadin qabli wala yuftaxu li ahadin baadi wa rudda kama kaan nee na dañ maa ubbil buntu boo xam ni mosuñ ko ubbil kenn jëkk ma te duñ ko ubbilaat kenn sama gannaaw te dañ ko delloo mu mel na mel waaye kon bu ñuy wax ci moom dañuy wax ci cadre bi biñ mën a jot ñun muy ay jikko tànn benn ci jikko ndax Sëriñ Tuubaa dafa àggoon ci njobbaxtanul jikko yu rafet ak sax dafa àggoon ci njobbaxtanul jaamu yàlla àgg ci njobbaxtanul dëddu àdduna jaamu yàlla gi dawul dog guddi ak bëccëg suba ak ngoon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa dafa jaayante woon ak boromam ni am njàppam du toj mukk te du jàppaat na ca saasi jamono bën da yorum njàpp Sëriñ Tuubaa dafa mel ni ku jaayante woon ak loxo bi di nàcc waaye daf koy wax ne ko nàcc ak ñàkk nàcc laa ci yemale waaye li ma sama borom digal danaa ko def loolu lépp nag teewul da daan wax ni bu leen teg seen bopp lu mel ni li may teg sama bopp bu leen ko teg seen bopp yéen jaar leen ci fi ñu leen jaarloo rek li ngeen àttan ngeen jël ko li des ngeen bàyyi waaye bu leen ma jéem a toppal Sëriñ Tuubaa di daan woor koor gu tepparle lu dul bisu iid yi daanaka dawul ko dog Sëriñ Tuubaa ku bañoon jëw la ku bañoon rambaaj la àggoon na ci béréb boo xam ne kenn ñi mawuti taxaw di wax ak moom ci jëw mbaa ngay rambàcc bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yamukaay la ndax nafsi wa diini summa ahli wal walad wadiatun laka moo ko waxee wa maskani laka wadiatun abad jublu maa wax boobu sax bi ci des bi ma jublu wax mooy moo ko waxeete jublu maa wax boobu waaye bii dafa jaay deret nafsi dami wa ahli jërëjëf dami wa ahli wa awlaadil fidaa lahu sama deret sama njabootu bopp samay doom ñëpp jote naa ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam googu cofeel kenn musu ca àgg séddale ab dundam ñaari xaaj utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati muy jaamu yàlla liggéeyal yonente bi nit ñëpp ay texeet lañ seen njëriñu bopp képp leen ñor waaye nag na nga leen bëgg rek xalaa ku leer fukki ndénkaan la boobu mooy bi ci jëkk nit ñëpp la wax ne ay texeet lañ seen njëriñu bopp képp leen ñor waaye bëgg leen de toute façon bu ñaareel bi mooy nee na loo mën a def ci lu baax loo mën a def nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti waaye du dëgg duñ ko gëm waaye loolu bu mu la teree def lu baax teew defal lu baax rek
ñetteel bi mooy nee na lu baax li ngay def tey ëllëg nit ñi dañ ko fàtte na nga ko xam moom kenn nu mënta fexe ba def lu baax mu continuer abadan dañ koy fàtte waaye fàtte gi ñu koy fàtte bu mu la jaaxal continuer defal lu baax rek nit ki nee na saa bu réussir dana am ay xariti fals ak noonu pire noonu dëggantaan waaye nag fexeel ba réussir rek yow nee na ki nga xamante ne dafa dëggu fokk mu bari ay critique waaye nag fexeel ba dëggu rek dëggu moo gën lu ñu la critique fexeel ba sax ci dëgg